bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala maa ngi tàmbali ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñu ñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoog moom ginnaaw loolu ñoo ngi am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu diwaanu salawaat bii di nuyu sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu moom mi nga xam ne moo ñuy bindal salaatu bis bi tey nag sunu salaatu bis bi mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala man xulta fiihi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminin raufun rahim fa in tawallaw fa qul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wakfini kulla ma lam tardahu li wa kulla man lam tardahu lii xabla tawajjuhi ilayhi wa xabla tawajjuhi ilayya bi kun fa yakun amin ya rabbal alamin salaatu gu tedd googu lañ fas yéene ànd ak yéen salaatu gi nga xam ne julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama sëriñ bi dafa tàmbali julli ci yonent bi sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam waaye nag def al iqtibaas min al quraan al karim gis nga ayib laqad jaakum ni mu ko indee rabbee ko ci biir salaatu gi ba mel ne ci la bokk te bokk ci te mooy ayib 128e ak 129e kon min anfusikum kon dikkee na leen ab yonant min anfusikum am na ñu koy jànge min anfasikum mu bokk ci yéen kon salaatu gi daal mi ngi noonu kon bil muminina raufun rahim nga gis mu indi fa in tawalla fa qul hasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim kon hasbi allahu googu nga xam ne day wax ne sun borom doy na ko te doyloo na ko mu indi laa ilaha illa huwa ihlaanu tawxidil kaamil nga xam ne day wéetal day wane ak wéetalam sun borom alayhi tawakkaltu mooy al ihtimaadu taam alallahi fi kulli umur wakkirlu ci yàlla ci bépp mbir ak nag di fàttali màggaayu sun borom ak wa sultaanuhu almutlaq mooy wa huwa rabbul arshil azim soo ko indi nag addu'a u sax si sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbi wak fii nii nag ma fegal kulla ma lam tarduhu li lépp loo xam ni gërëmoo ko wa kulla man lam tarduhu li ak lépp loo xam ni képp koo xam ni gërëmoo ko xabla tawajjuhi ilayhi wa xabla tawajjuhi ilayya bi kon fii kon lu njëkk ma koy jublu ak mu di ma jublu amin ya rabbal alamin koko nag wak fi ni kulla ma lam tardoho lii nga xam ne mi ngi sàkku ci yàlla mu fegal ko lépp lu mu gërëmul wa kulli man lam ardaho lii wa kulli man lam tardoho lii kon amin gi gis nga nim ko indee kon fii day boole màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama julli ci moom sëlmal ci moom waaye sàkku ci suñ borom mu watt ko ci bépp lor wala bépp lu ñaaw ci àdduna ànd ak nag wakkirlu ci yàlla am yaqiin ci quwwatam ak qudratuhum al mutlaqa kon laqad jaakum mi ngi noonu moom lañ def ci biir salaatu gi moom lañ def ci biir salaatu gi mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum nga xam ne lépp lu laqad jaakum di jariñ rek boo dee jëfandikoo salaatu gi yaa ngi
sikkar laqad jaakum kon njariñ loolu da nga koy am njariñ loolu da nga koy am kon loolu lu am solo la lu am njariñ la nga xam ne dafa jëm ci laqad jaakum rasulun min anfusikum nga xam ne am na nga ne lu màgg ak njariñ lu am njariñ lu am solo nga xam ne yaa ngi màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd ay meloom melaw yërmaane melaw ar-rahfa waaye nag kon yooyu yëpp dafay feeñ ci biir salaatu gi nga xam ne laqad jaakum rasulun min anfusikum aaya bu am solo la nga xam ne gudd fan a nga ci ku koy jàng da ngay gudd fan moom aaya boobu laqad jaakum da ngay am wakkirlu ci yàlla da ngay am asiqa billahi day dëgëral sa jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga di ko roy ci rahmatoog ak nga am tumanatal xalbi te mooy dalu xel kuy wirdu salaatu gi da ngay am dalu xel da ngay am taqwiyatul iman bi risala kon aay bi daal mi ngi noonu day taxa jege yàlla day taxa am noflaay kon aaya bi mi ngi noonu moom aaya laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum mboolem lu aaya bi di jariñ rek salaatu gi da koy jariñ ba noppi nag doon salaatu gu am solo day taxe jege sun borom day taxa wakirlu ci sun borom fa in tawalaw fa qul hasbiyallahu moom itam juróom-ñaari yoon dong boo ko defee sun borom musal la ci lépp luy lor comme salaatu gi moom itam lu jar di ñaanee la ko man di ko def juróom-ñaari yoon fukki yoon ak juróom maanaam 66 juróom benn fukk ak juróom benn 92 moom itam aay na lool ci aajo nga wirdu ko 92 wala 166 yooyu yëpp ay lim la ci salaatu gi 313 ba ci 1000 kon salaatu gi daal mi ngi noonu lépp da koy faj ku bëgg a aar sa bopp bëgg a wéeru ci yàlla bu amee xat-xat wala nga am xel wala nga am boo nekkee ci ay xat-xat di ko jàng sun borom dala ci génne kon salaatu gi daal mi ngi noonu day dëgëral ak gëm yàlla moom salaatu gi kon salaatu gi daal mi ngi noonu salaatu gu am njariñ la day aar ci lépp loo xam ne nii dalay aar ci bépp ay moom salaatu gi nga xam ne mooy salaatu gi ñu indi tey kon daal salaatu gi mi ngi noonu laqad jaakum rasulun mi ngi ci biir jëmmi aay bi rek bi ne ci biir moo tax lépp looy jëfandikoo ak lépp lu bépp njariñ bu nekk rek ci biir laqad jaakum nga xam ne boo ko jàngee rek am nga ko xamal ne loola boo dee jàng salaatu gi am nga loola ak plus kon nag mën nañoo yem fii ba bis bi ba jataay bi di ñëw ñu continuer ak yéen ci keneen salaatu waaye daal salaatu gu am solo gu matale gu mat sëkk mi ngi nii nga xam ne képp koy jëfandikoo sunu boroom dana la sàmm dana la aar dana la may jàmm dana la may tawféex ba musal la ci xat-xat ak jafe-jafe ak gàllankoor wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu